dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. su ko defee nag léegi jigéen ji nga xamante ne bii bëgg na kanam gi mel na ko na mu war a mel. na bàyyi xel cepp garabu jigéen la donte góor da koy jël. waaye importance bi ci cepp jigéen waru koy kafe day tax kanamam na mu ko bëggee la koy amee. di ko naan di ko raxasoo. moom cepp waaw. ordonnance 200000 ñaari takki cepp yu 200 francs moo ko mën na koo régler. muy cepp ak goowe. goowe des koy naan. mais ñu bari defe nañ ci waay la mais kon cepp ak goowe des koy raxasoo. cepp ak goowe des koy naan. boole leen wala boole leen naan lu baax la ci jigéen. day dimbale jigéen ci sëy day tax la mu bëgg ci sëy bi da koy am dana sawaroo tamit ki nga xamante ni moom mooy boroom këram. muy sëy moom. ndax góor comme li ma la wax rek am na ci ñetti soxna yoo xamante bi boo ca demee am na koo ciy gën a sawar. dëgg la. loola nag bu ngeen ko jàppee njabar bu ngeen ko jàppee lenn pexe ngi ci ay pexe ngi ci. pexe yi mooy li muy utiliser lan la. jigéen dafa war a am lekkam xàmmee ko waaye góor dafa war a am lekkam xàmmee ko. góor bu waree sëy mën naa bàyyi xel yii pitikoolaa benn suba benn tàkkusaan lu am solo la ci sëy. ñaari doom yi pitikoolaa waaw benn suba benn tàkkusaan bu ko defee su ko jëlee am na ñoo xam ne dañ ciy teg benn bekk suukar ba tey baax na. doom bu ci nekk day ànd ak bekk suukar. waaw doom bu ci nekk mën naa ànd ak benn bekk suukar. baa mu bekk suukar tam nga ut ci suukar bu mokk bi xayma bu toll di bekk suukar. waaw kuddu café ba tey baax na. waaye petit cola moom lu baax la ci sëy bu la neexee sax nga def ko 3 fois par jour mooy benn suba. benn bëccëg benn añ. benn gannaaw reer. kooku parce que fi mu toll nii sëy lu ñuy waajal la. waaye du loo xam ne da nga koy bett rek bëgg am la neex. non loolu kay moom xel joueur bi war a dugg ci terrain bi. wax dëgg yàlla xaar bañ ne tey la match bi rek. mu ñëw dugg ci biir terrain bi. kon kee bu jëlee ceeb yow bàyyil xel petit cola da lay dimbale. banaana bi waxal nañ ko. waaye yow itam bu la neexee tamit senjeng bii yow ko góor gi day man dara ci loolu. waaye bu boobaa tam senjeng nga doon benn reen bi nga xooj ko ci bidon Evian. nga xam ne boo ko xoojee du mat 5 minutes nga daal koy naan. loolu tamit lu baax la ci néegu sëy loolu kon gannaaw xaal bi ak limon bi ak lem bi petit cola bi senjeng bi kon yooyu bokk na ci ñi nga xamante bi ñooy ñiy seetaan te bëgg di am kàttan neen koy jëfandikoo te it buñ sëyee ba noppi na ni jël ndox mu bari di ko naan bi si topp itam tey moytundiku sëy ba noppi gis nga ko lislaam daf la koy joxoñ sax sëy ba noppi di fanaanuwaale ak sobe si loolee waxuma la wàññi gi muy wàññi wërsëg waaye baaxul ci sàkkara maanaam sobe si taq ci sàkkara si waaw nga fanaanuwaale ko war ngaa dem donte dangaa tàyyee la sangu raxas ko waaw baaxul ci ki nga xam ne daa bëgg di am continuité ci wàllu sëy xanaa ñoo xam dañuy noppi rek daal di tëdd waaw tëdd nelaw waaw kon saa boo noppee boo tàyyeelee sangu da ngay dem raxas ko ba mu set nga tëdd. pourtant loolu l'islam jàngale sax. kon gis nga ko moo tax ci kanam maa ngi wax ci commencement bi l'islam lépp lu mu jàngal jëmale ko ci doomu aadama. boo xoolee intérêt doomu aadama la. waaw mos naa dégg nga wax ko. ok bu ci topp mooy sëñ Dramé infection. bari na jigéen ñu bari duñ jóg ci infection xam nga lu ko waral. infection dëgg-dëgg mooy lan. pour mbokk yi seetaan. xam nga infection genre lu maanaam jàngoro la buy nekk ci kanam. ma góor nag mën na ko wàllu jigéen aussi ñu bàyyi ko xel. waaw ñu bëri dañ naan jigéen moo koy wàllu góor. ñoom ñëpp kenn ku nekk mën na ko wàllu. ko jox sa morom bu dee góor bu toogul. mën na ko wàllu soxnaam. góor bu toogul c'est-à-dire. góor bu nga xamante bi dafay mooy yàlla lu bari. di mooy ci yeneen i jigéen. waaw. ndax mën na dem jëlee ko. ci benn te fi mu nii góor bu am ñeenti soxna. moom saa bu amee infection. ñett ñëppay koy am. bu ki maanaam góor bu amee ñeenti soxna. waaw
am ca kenn waaw kenn am ko kenn ku ko ca am ci ñooñu ci ñoom ñeent ñooñu day wër góor gi da koy wàll ñett ñi ñëpp a koy am bu yàgg ñoom ñeent ñëpp am ko waaw yasubillah kon pour mu fayu tamit bu kenn ki wéree rek ñëpp wér nañ waaw loolu misaal la ci ñi seetaan léegi maa ngi doon dugg ci cadre infection bi lan mooy infection waaw dëgg su ma ñëwaatee ci gis nga tubéy slip bu jigéen nit ki bu fekkee ne daf koy fóot ba pare moom jigéen gi weer ko ci loo xam ne du gis jant bu yàggee foofee mën naa doon infection day maanaam liquide buy génn la ci kanamu soxna ci pëy am ngat am ngat dem ba di ko xasan loolu la ñuy wax infection yaa ngi dégg waaw mën naa dem ba mu jur jàngoro joo xam ni ay picc lay doon moo xam ci sàkkara ku góor gi moo xam ci sàkkara ku jigéen gi même loolu ñëw na ci question yi sax koy laaj ne day gis sàkkaraam bopp sàkkara bi day xesen mu di ko xesen ba mujj def lu mel ni góom bokkut ak soppis nag am na loo xam ne soppis la tudd waaye infection moom day am tuuti odeur mën a yàgg nag lool ci nit te du deñ doomu jàngoro bu dëgër bopp waaye li ñuy dimbalee soxna yi bu fekkee ne yow douche bi nga nekk du gis jant lu bari li ngay fóot ci say kilote te ndax maanaam slip laa bëgg a wax slip bi waaw maanaam am na ñoo xam ne am nañ kersaak di ko weer ci ligne ci salle de bain yi lañ koy faral di weer waaw salle de bain microbe da caa yomb moo tax kon bu fekkee ne loolu tumuraange ko ba amoo ko del jël fer à passer wala nga ko sol nga teg ko ci mu rey microbe bi bari nañu baree bari jigéen ñu baree bari problème boobu leen am moo tax infection du jóg ci ñoom moo tax ñu koy am di ko wàll seen jëkkër yi ñoom tam léeg-léeg dañuy faral di laaj comme mu nit ñi ñàkk sol silib yooyu te façon silib bi dafa bari am na coton am na nylon dañuy laaj ban moo ci gën bu ca tane waaw ba ca tane kon amul bu ci amul bu ca baax bu ca tane la ñuy wax mooy coton bi ba ca tane mooy coton bi macha allah nylon amul ci lu mu baax nylon amul ci lu mu baax waaye ba ca tane mooy bi nga xam ne mooy coton te nañ am fullaay lépp lu ñuy sol mu tafu ci seen yaram nañ ko bàyyi ba ci soutien yii yi ñuy takk waaw taf bi muy taf bari na ñoo xamante bi yaa ngi dégg seen estomac dañuy xëy dañuy jékki-jékki rek buddi ko sànni ndax estomac bu metti kon ki nga xam ne fatt daf ko yomb nooy gu diis bari ci moom soxlawut loolu surtout ñu am asma waaw kay ñu am asma kon nañuy fexe ba di sol lu yëmbax ba ci bopp bi sax nañu koy moytandiku di ko takk bu ëpp ñi nga xam dañuy tàmm musóor génn musóor gi ba ci góor bi sol mbaxana moo xam ne dafa dang seere bi ok te tàmm ko kon lu dang amul ci lu mu baax léegi ba ci dëkkuwaay bi sax day feeñ ci néegu sëy bi environnement bi mu dëkkee waaw environnement bi moo xam ci lal bi moo xam ci néeg bu xat bi mu doon xat amul ci lu mu baax ba ci wàllu appartement yi sax ba ci wàllu appartement yi gis nga Sine Dramé lu yaatu animal sax dafay tànn dëkkuwaayam kon maanaam faju mi ngi tàmbalee ci nga nekk foo xamante bi yaa ngi sànni say bët du gis lu sori nga bañ di sànni say bët di am lu lay baare kon fajoo mi ngi tàmbalee foofu néeg bi lal bi néeg bi lal bi ëtt bi appartement bi kër gi environnement bi waaw am na ñoo xam ne da ngay gis ne bu nekkee Touba ci la ñuy ëppee jàmm bu nekkee Ndakaaru am ñoo xam ne bu nekkee Ndakaaru ci la ñuy ëppee jàmm bu nekkee Touba la ko waral mooy environnement bi la dañoo xas adapté wu ci environnement bi environnement bi la fi ne nitu Touba day bëgg mbedd mu fi yaatu doon li waral nitu Touba bu demee Dakar am problème day énervé waaw jeex day énervé kon nit dana mer ngir lan ngir dëkkuwaay da ngay gis koo xamante bi mer du jikkoom waaye saa bu duggee oto rek commencé énervé la ko waral mooy xataay ba mu fekk foofu tàmmuwu ko ok kon gis nga xataay ci amul ci lu mbaax macha allah kon ñiy sol col yu xat yi daal loolu
bind la boo xam ne ñoom ñëpp war nañu koo bàyyi xel moo xam muy ci góor ñi ñiy sol kilo di wala ñi sol caleçon yi bu di ci jigéen ñi ñiy sol silib yi ak xeetu silib boobu noonu silib moom nee nga ne benn baaxu ci moom xanaa tànn rek moo ci am kon yooyu yëpp itam ngeen bàyyi ko xel yéen ñi nga xam